le 9 décembre ci arène nationale Dioufy production ma woote ci combat xale combat jànk combat espoir di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Guiro Seras muy première édition drapeau collectif national des prestataires agréés par la Sénélec di drapeau bi ñépp di xaar mu ne ma caatu kayre dana fa laaleeg càndum 2 loolu mooy drapeau PDG Djibi Dia bébé garga di fa laaleeg Bib Diop ñu ne loolu mooy drapeau CNPE di consortium national des prestataires de l'énergie Cheikh Bari di laaleeg Canabas Kirikou ak Boy Silla Viengolo ak Marley Junior l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye sóoraaleeg caatu Tunduba caatu Mokkal ak Sita bu Refane jeunesse ak Boy Seydi entrée ba mu ne supporter 2000 francs amateur 5000 bu dee loge 10 000 francs animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Faatu Adama Jali ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman ànd ak Harmonia ànd ak Boisson King ànd ak Sapronet CNPE Senpass ak Microsen le 9 décembre ci arène nationale diggante Abou Ndiassé Guiro Seras ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll.
décembre ci arène nationale Diofi production ma woote ci combat xale combat jànk combat espoir di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Guiro Seras muy première édition drapeau collectif national des prestataires agréés par la Sénélec di drapeau bi ñépp di xaar mu ne ma caatu kayre dana fa laaleeg càndum 2 loolu mooy drapeau PDG Djibi Dia bébé garga di fa laaleeg Bib Diop ñu ne loolu mooy drapeau CNPE di consortium national des prestataires de l'énergie Cheikh Bari di laaleeg Canabas Kirikou ak Boy Silla Viengolo ak Marley Junior l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye sóoraaleeg caatu Tunduba caatu Mbokkal ak Sita bu Refane jeunesse ak Boy Seydi entrée ba mu ne supporter 2000 francs amateur 5000 bu dee loge 10 000 francs animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Faatu Adama Jali ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman ànd ak Harmonia ànd ak Boisson King ànd ak Sapronet CNPE Senpass ak Microsen le 9 décembre ci arène nationale diggante Abou Ndiassé Guiro Seras ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll